seetaan nañu Sa Thiès ak Zarko. waaw mu nekk combat bu neex combat bu gaaw. waaw ban jàngat nga ciy def. waaw jàngat bi ma ci def mooy. maanaam ñoom ñaar. waaw. kenn ku ci nekk daa am loo xamal sa morom. am loo mën loo xam ne sa morom mënu ko. mais toujours saa yi ñu bëree ñoom ñaar day mel ne Sa Thiès day dem rek. tari ji ñëwaat. day mel ne ku jàng. Basile mi mara dem tari ñëwaat. parce que da koy gën a dox si kawam. te bu doxee si kawam Zarko day fixé wu benn place bu ko jàppee da koy bal. sànni ko bu jeex. parce que combat boo xoolee ñaari sud la. bu ñu ko njëkkee sànni noonu bu toppoon action da koy daan. deuxième action bi tamit dafa téye ci ngembali. bu tuxlu daw mel ne ku koy wër ndomba. def genre demi pression wër ko sànni ko daa koy déséquilibré. parce que heure bu ko gëddee da ko fay fekk. te Sa Thiès saa yu la dóoree coup. gëdd la fekk la fa am na licence daan la ndax doole ji muy accès ci yow. ak rotation bi muy def ak action continue bi. mën na la daan mën naa am mouvement de rein loolu yàgg naa ko wax. lan moo manqué tey Zarko. Zarko li ko manqué mooy sérénité ak concentration ak dal ak calme. ak fixé adversaire bi ñeme ko. dëgg la loolu moo ko dese. loolu moo ko dese amul sérénité amul concentration calmul dalul. bi arbitre sifflé combat yi mujjee bëri ni mu ne woon teg jël temps liir combat bi xam li mu laaj mu def ko. tey daa précipité wu ba pare topp Sa Thiès yi li mu def. Sa Thiès kenn du ko topp ci li muy bëri. soo defee dóoral ma dóor wala mu gëdd la fekk la fa. ngeen jihaat ko ci seconde da lay daan ba romb la. da lay daan ba romb waaw mais pour nga nax Sa Thiès daan ko. da nga koy mën a dékku. mën koo fixé. xool juumam bu jugee. nga mën a dajeeg moom bëreeg moom utiliser sa doole ak expérience. balaa defar juum bi nga bëreeg moom mu jugee. kon biir géew bi lan moo fa feeñ. biir géew bi dafa xew mooy Zarko ñëw na indi li mu war a indi yëpp. mais bi arbitre sifflé Sa Thiès dafa am ci moom ascendant psychologique. Zarko dafay bëre boo xamul làmb wala yàggoo koo xam. da nga naan tey est-ce que amuñu ak ragal guñ ko sotti. dafa ñemewul waaj ci biir géew bi. loolu moo yombalal Sa Thiès làmb ji. mais làmb ji wurul yombee nii. dañoo waroon a giita ngaas. bëre lu xotteeku lu métti. jéggi saako yu dem ardo ñëwaat. ñu bëre lu métti ñu xam xaalisu làmb li mu def. mais nii victoire bii nii. wuru woon a mën a demee nii waroon naa gën a métti lii daal. ci li nit ñi doon xaar. Sa Thiès fu mu jëm léegi. fi mu jëm. comme Modou Lo mi ngi maye sens. te may na fi ñaari boy sens. Ama Baldé Boy Niang mayaat na fi sens Siteu. may na sens Siteu. te Sa Thiès moo daan Siteu. Sa Thiès ci Eumeu Sène la jóge. avant boobu dafa daan Moussa Ndoye ak Reug Reug. Sa Thiès mérité na Modou Lo may ko sens. bu fekkee maye sens la ak tànn ay booy maye sens. Sa Thiès am na position nii. bu ko neexee nag mu xaar Balla su génnee ci Siteu. mu bëreeg Balla yokk xaalisam. mais yoonu lu sigu làmb nii comme amul dara. làmb Sa Thiès la indi. te sama jàngat man. waaw loolu bu amoon lan moo ko mën a xew. loolu su amul. Modou Lo suwaat bu Balla daane loolu bu amoon Modou Lo Sa Thiès am. waaw bu amee. mu doon làmb ji doy waar. waaw lu tax waaw Modou mooy doon favori nag bu ñuy départ. ndax da ngay xool vécu ak expérience am ak combat yi mu bëre ak ñi mu daan. mën na nekk favori d'avance. mais day am bis quoi. lu tax muy am bis mooy. maanaam Modou Lo fa mu tële. booy bi daa am loolu tamit. lan la Modou Lo ku ko sañ a xal ak ku dal ci kawam ak ku ko ërtal. indi doole ak bëre ak vivacité ak rapidité. te doo ko may mu xalaat. loolu ku koy faral di indi. mën ngaa am dara ci moom néew ma da ngay am dara de. ndax Modou paaka téeméeri boor la daa mën a bëre. mën ngaa indi li nga yaakaar ci àdduna doo ko daan. mais loolu ku koy indi am nga chance su daan ko. moo tax ma ne bu dee day bëre Sa Thiès bu Sa Thiès bëriwul contre nature. Sa Thiès mën na koo daan. waaw parce que day bëre. day xeex day indi jom day indi doole te du la xaar. te da lay heurte da lay jaxase. bala ngaa xalaat mu def junni action sa kaw. te du la may dara. waaw loolu war naa mën a taxaw. combat bu neex la moo gën jël yeneen booy. parce que Ama jàll na. Boy Niang jàll na Siteu jàll na. bu dee mayewaat chance la Sa Thiès am na position quoi. waaw Sa Thiès tamit bu ko neexee. donte Reug Reug nangu ta bëreeg Boy Niang instant bi 2 mois indisponibilité la am. fii ak Reug Reug di wér ñun Reug Reug ñu ngi koy xaar 2 mois lañ ko may. 2 mois yi bu jàllee waxul lu leer. ñu dem engagé wu feneen. amuñu jot a toog di xaar Reug Reug. combat am ak Boy Niang revanche boobu dara dàq ko. lu neex la parce que dañoo bëre 2018. 2026. boo ko calculé 8 ans lay doon. jaadu na ku nekk jaaraat nga ci yoon. kii am na fi 3 victoires. ak benn défaite. kii am na fi 2 victoires. ak benn victoire par avertissement bu mu ñàkk défaite par avertissement. ak sans verdict ak jëlam ak Modou Lo. yoonu lamb croisé waat na lu ne. seen lamb dajaloo waat na. Tapha Tine tamit su fekkee amul adversaire. Sa Thiès toog bañ a xaar def nii. mën naa bëreeg moom ndax mosuñoo bëre. Sa Thiès moom instant du mbër muy somme. soo bëggee dégg-dëgg. instant yi ci moom lay neex si moom lay des. ça dépend na ci valeur adversaire yi ñu koy proposé mu bëre. mais lamb jooju lamb ju logique la Ibba. jërëjëf Lamb Lok. waaw maa ngi lay ziar di la jaajëfal bu baax ama neex ak Ñaa bu ndaw. waaw loolu sunu lamb la Ñaa bu ndaw sunu booy la sunu fils la. bi muy toll doon xale bu ndaw lay ñëw ci Boy Niang di ànd ak moom jege ko. topp ko ba nuróo moom ba nuróo bu ëpp ba ñëpp ca ko mbokkal ndey ak baay. dañ koy ñaanal ndam mais combat bu métti lay bëre tamit. parce que ki muy bëreel bukki la. ama neex noo mënti toll mën na laa daan. koo mënti doon mën na laa juumloo. te ama neex du ragal. ba pare boo ko ëppee doole sax si sa biir doole. mën naa fàtt loolu bëreeg yow daal la. te day sàcc day yoxoosu. day tël day fiir. te du favori kuy
kuy favori Niang bu Ndaw si dooleem gars yi mën nañ koo def favori mais bu fekkee da ngay atta ci làmb ak vécu ama neex ngay indi ama neex ngay jox loolu ndax combat yi mu bëre bëri na te bëri naak mbër mu ne bëri naak champion bu ne moom ngay jox loolu mu téye mais combat la boo xam ne bu indécis la Niang mën na ko daan comme ama neex mën na ko daan mais daal ñi ngi ñaanal yàlla Niang bu Ndaw yàlla may ko ndam ci kàttanu yàlla ak mbaaxu Seex Sall